marché Ocass ci dëkk bu sell bii di Touba bokk na ci marché yi gën a rëy ci réew mën nañu wax sax ne marché sous-régional la ndax nationalité yépp yi nekk ci sous-région bi daje nañ fii. bu ñu ko doon xayma ci wàllu koom ci réew mi li muy peese dina gis lii ngeen di gis nii ak ñii ngeen di seen nii kenn ku ci nekk di yuuxu di siiwal sam njaay ab mbedd la bu ngeen déggee ñuy wax quartier Touba 28 mbedd mii moo tax ndax lii ngeen di seen nii 28 mètres la tàmbale ci station 28 bi ba fa marché ba yem ci penk ñu tali ko tey fii may wax ak yéen boo fi bëggoon a jaar tey mbedd mii ngeen di gis nag moo xëy ak jëppët vers 1h du matin lakkaale mboolem ay centres commerciaux yoo xam ne nii ñoo ko féete woon ndeyjoor ak càmmoñ lakk gi metti lool waaye bettewu espace bu bët xaj ñu jàpp ne war nañ faa def dara moo xam puus-puus lay doon moo xam taabalu dénk lay doon moo xam mbaarum seng lay doon courant bi doog a dellu si ñu di ko jokkale ci anam woo xam ne jaaduwul ñëpp xamoon nañ ne marché bi mën naa xëy tàkk waaye lii fi am bettul kenn te xamoon nañ ne yëpp bés bi am dina metti lool ndax kat ay milliards tàkk na fi te lakk gi yàgg na lool ndax yoon jafe na bouche d'incendie amu fa moo tax mu fanaanee tàkk yendoowaat tàkk te lépp mu ngi bàyyeekoo ci xàll wu yaatu wi ñu duppee Touba 28 te ñu tàncaloo fi ba mu mujj jur lu mel nii bi muy lakk nag centre commercial yi ko wër yëpp jàpp ay bokki taaliba neewoon fa gis ngeen nii nga xam ne noonu lañ fi doon yóbboo laataa lakk gi bi mu lakkee ba noppi nii la mujj te mbokk yi xam ngeen ni ji yi di xew sénégalais ñaare duñ ci jàngee dara ndax fii may waxee ak yéen mbedd mi delloowaat nañu ko ca na mu mel dañu ñaan yàlla la xewoon bañ a xewaat Touba ca kanam nag ni ñu ko baaxoo di def am nañ ci xalaat am nañ ci gis-gis am nañ yéene présenté ko askan bi yëpp bu ñu ci déggoo ñu fexe ba indi fi loo xam ne dana dox suñu diggante ak yu mel nii ndax kat marché bi dañ ko war a sécuriser waaye xel daf cee war a dal ndax li ëpp ci alalu région bi fii la concentré wu ci biir marché Ocass xoddeeku balaa nga lakkale te xoddi ko baa ngi nii maskani Touba misal mi abi jaayi xayri ma nabaat wajalilaayi maskani Touba Touba ca kanam nag am nañ ci solution ndax mbedd mi 28 mètres la buntu magasin ak buntu centre commercial bu ne dañu fay bàyyi juróomi mètre
def cantine bu 1,50 m bu jàkkaarloo ak magasin def cantine bu 1,50 m mu jàkkaarloo ak tali diggante cantine boobu ak tali bi ñu bàyyi fa ñaari wet yëpp nag boo ko jëfandikoo noonu tali bi dina des juróom-ñetti mètre ñu barrière ko ba nit ñi mën di dem ak di dikk ba ci oto yi sax di fa mën di jaar di dem ak dikk. cantine yi nag par bloc de 4 cantines lañu koy def seen diggante dina des espace boo xam ne ni nit ñi dañ ciy mën di dem ak di dikk di mën a gisit magasin yi nga xam ne nii ñooy féete ci kanam lii lépp nag conception bi bàyyi na xel toilette yi bàyyi na xel cet gi bàyyi na xel ba ñi fay yëngu kenn ku ci nekk yem fa nga war a yem ci gàttal daal lu méngoo ak jamono lu méngoo dëkk bu sell bi di Touba lii nag mooy yéene Touba ca kanam ci marché bi buñ ci amee ndigalal sëriñ bi fas yéene ko ànd ak mboolem acteurs yi dooree ko ci commune bi nga xam ne ñoo yore marché yi sous-préfet bi fi nekkal état bi association commerçant yi lu mel ne assise ak ambulant yi délégué de marché yi ak mbooleem ñu yore centre commercial yi ak képp kuy bonne volonté te bëgg lu baax ñor la da nga nekk ci dëkk bu sell bi di Touba bàyyiwuñ kenn ajalu rabbi min nanan muajjala jaliban ajjala ya hayyu ya qayyum ya mujib anta al-mujib wal karim wal kharim ilayka wadaka faratu min siwa wa kun bisaka khairi bila huda وليكن ربا وليا والنصير ولجميع المسلمين يا بصير وكثر الخيرات يا سلب الذي ورزقه وتوفيق عنك دين وتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم ونجنا من سر هذا الزمان وسر خيره